Nijaay jox ma dépense bi. dépense bi. waaw. ku defoon sax. téeméer jëlal fii ñetti téeméer nga indil ma téeméer bi xarit laa bëgg a jox repas bi ci des gaawal. bul fàtte su këru koor bi ma la waxoon. sama ndekki dama koy jox sama bàjjen ak sama doomu mbay. mënuma ko yow xanaa danga maa bëgg a rey benn yoon yow damaa mën fu ma toll nga naan ma jox ma yéen moo leen joxee tey ngeen laajaat suba moo leen joxee suba ngeen laaj ginnaaw suba loolu mënuma ko wax naa lu leer nañ waaye man ngeen soxla trop. loolu àggaguñ si. ay man damay tere kumba mi laaj guddi laaj bëccëg boo waxee mu naan la ban dem ca biir néeg ba moom yàlla moom daa war a bàyyi ak lëndëm moom di def muy leer rek ndax comme que loo wax nga ni la guddi kii bu ma ko bàyyi sama bopp sax damay rey mais xam naa ni may def kii sonn la leen a waaye. maa la soxla woon sama nijaay nag laa lay doy ndax moom weeru ko kenn mënut a tax ñu wóor ko dafa ñàkk jom jaral na ko sax làqatu di naan te Jules moo ma boole ak yow te xam naa ne li ma bëgg li ma ko mën a defal dama bëgg fu muy dugg fu muy dem kenn bu ñu koy génne dama koy surveiller matin et soir loolu laa bëgg loolu kese. loolu kese nga bëgg. waaw loolu bari na de. d'accord t'inquiète pas jaral na ko l'essentiel daal li ma bëgg nanga ma ko defal li ma ko bëggee pour dem fenn. salaamaaleykum salaamaaleykum waaye yow kan waa kër gi salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaye tënuma maaleykum salaam man la Baye Niang kaay fii laa la wax. waaye kaay fii laa la wax. tënuma maaleykum salaam. lan moo xew. waaye yow di xew xam nga ko na nga def. maa ngi sant bu baax ci loolu baa yaa ngi ci jàmm. ni nga ñëwee sama kër ba sax. waaye yow sama xol neexul. jàll si bi kaay kaay. waaye tënuma dem taxawal fii. mënumaa jàll fenn taxawal fii. lan moo xew. nu may def ak bébé kumba ma ca kër ga. lan la bébé dafa. sonal na ma witt guddi ak bëccëg. lan moo xew. maanaam suukaru koor si nga xamante ni man xamul ku ko xewal waaye man tooñ na ma maanaam lu ma mën a def fu ma fekk jotaay bu ma fekk di ma laaj suukaru koor guddi suukaru koor bëccëg. di nga grand frère. nga yii yëpp waxoon nañ la ko. nga toog sa soxna su bon si ku ñëw nga ne ko demal si lu la waaye wax doo ko dégg yàgg nañ la wax soo kii kumba baaxul bàyyil kii baaxul ngeen àll mi ki da nga ko tag tey mi ngi nii conséquences yaa ngi nii. da ko gis sama kër gi kenn consommé nga am ay suukaru koor yi kenn xamul. dana waar naaj bu tàng bi nga dox mi ay suukaru koor bilaay wallaay doy na waar daal laa lay wax grand. mayal so kii baatam mu dem. mayal xale bi baatam. la ilaha illallah. may def dal ni may baat. mayal man xoolal bul ma fontoo loolu ni ma ko déggaat. dama ni jigéen ñi bu baax bu métti ñooyam bu di sànni rek moo si. bu di buddi di sànni bëñ bee bu ma ko mayee doom bu naanee day dal bul ma fontoo yor ma jabar ju may takk def ci xaalis bu weex tal di ko takk muy ñëw di ko sànni dinaa xam ni may def ak moom. wax ji sax day bëgg a bëri man aw ma sax lu may waxate yow man maa ngi dem sama kër. waaw ma nen lu may waxate yow. mooy yow laa yow ku soog laa la wax. c'est que le problème laa la wax. la ilaha illallah wooy sama nday wooy sama ndigg la la ilaha illallah ay waay fan laa jëm ndigg